jeu depuis bi shooting amee te duñu shooting avant une semaine avant combat. bu doon dañuy shooting. bu dee dañuy waaw. bu dee dañuy def shooting une semaine avant combat ñun ñëpp mën nañ laa wax ne la kii moo gën a taxaw wala kii moo ëpp doole. mais bu dee dañ ñuy nax shooting boo xamante ni 1 mois wala 2 mois ci ginnaaw la ñu bàyyi ba une semaine du combat ñu génn ko. day doy waar. waaw mais Siteu am na chance bu benn xale sax mën a bañ a ñàkk am ci Balla Gaye parce que njool la te Siteu tëlewul bëre. Modou Mbaye su ma la déggee da ngaa bëgg Siteu mu jël ay responsabilités ci kanamu Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye 2 bu mu bàyyi Siteu jël tànkam bi de Siteu mën na tànk de. Balla Gaye numéro 2 bu mu bàyyi Siteu sonko tànk. waaw te moom Balla Gaye numéro 2 buy songu Siteu bu mu jëli tànkam de. loo bëgg Balla Gaye songu Siteu ci ngemb. ci ngemb na jàppanteeg moom ngemb mais bu mu jëli tànkam de Siteu kenn du laal tànk bi moom it. waaw. tànk bi kenn du ko laal ndaanaan la. mais ki ko état de forme lan ngay xaar Siteu jëlee ko Amérique indi ko. lan ngay xaar Siteu jël indi état de forme diggante Amérique fii indi ko. man daal li may xaar ci ñoom mooy fi sport toll ci wàllu professionnel ci haut niveau. mooy sport bi nga xam tous les sportifs de combat entraînement bi nga xam tous les sportifs de combat moom la ñuy def mooy high intensity interval training. muy li nga xamante ne da nga koy liggéey même ak benn haltéru 10 kilos 15 kilos rek mën nga cee liggéey li nga bëgg yëpp ba am li nga bëgg. waaw loolu laa andi wax ñu moom seen bopp ñoom ñaar ñëpp ñu moom seen bopp fexe oyof. fexe xam ni combat la ñuy bëre boo xamante ne nii il faut déplacement am ci. te ki gën a muus wala ki gën a oyof moom mooy gagné ci déplacement bi parce que tànk gauche pied gauche la ak pied droit. ki kan la ama neex ah. kii lébu bu ama neex la de lébu bu ama neex. waaw ok. pied gauche la ak pied droit dafay stratégique. waaw déplacement boobu nag il faut ñu bàyyi ko xel parce que boo fàttali ko Bombardier ak Gris Bordeaux gis nga bi arbitre bi sifflé. waaw. ñoom ñaar ñëpp dañoo dox jëm côté gauche parce que dañuy ut ku ci nekk kan la tànkam di couvrir tànk moroomam. ñoom ñaar nag ku ci maîtriser loolu ci biir combat bi mën ngaa am lu bari. mais man lii sama problème mooy lii nekk sama problème mooy Siteu Balla Gaye Modou Mbaye communication bi ci nekk lan nga ciy waaj yow en tant que yow bi nga xam ne nii yaay mëneur bi nag. ndax tey jii Alburax sa diggante ak Alburax il faut que ñëw ci. sa diggante ak Alburax ak programme yi ngi teg sa loxo Alburax tey gum na Ada Fass Liss Ndiago ci sa loxo. Balla Gaye numéro 2 Siteu ci sa loxo. waaw te Zarko ak ki nga xam ne nii. mooy Zarko ak ki nga xam ne nii mooy. Sa waaw. combat yooyu ak combat yi ca topp nekk ca suuf. tey jii combat yooyu noonu en tant que koo xam ne nii tey jii yaa jiite émission yi yaa def lépp. ban jiite. sur ko 100%. lan la Alburax loolu ñu la dégg lan la ci Sénégalais yi mën a xaar te nag jàpp naa ne tamit diggante ki nga xam ne nii mooy Eumeu Sène ak Franc. waaw. waaw Eumeu Sène Franc gaa yaa ngi ci. Eumeu Sène ak Franc. waaw. Fadam xaaral ma génn fii dañoo am gan. dañoo nekk suñu bitik bi Fadam damay jaay xale yi dañ ñëw ñu jaay leen affaire yaa ngi nii dañuy jaay ay affaire yu xees sama rakk jaa ngi moo koy jaay. Fadam. waaw. lamb dafa am fu mu toll nii en ce moment. wala lamb toll. waaw dañoo am benn changement en ce moment. muy changement boo xamante ne am na ñu mu neex am na ñu mu neexul ci làmb. muy demee nan. waaw muy waxu heure beeg waxu xam nga. waaw mais loolu yëpp ñun dañuy jéem a adapté wu ci loolu. parce que ay dogal la yoo xamante ne ni kilifa yi ñoom ñoo ñu ko wax. te aussi même bu ñu naqarloo ak lu ñu mun a wax aussi ñun suñu ay kilifa li ñu wax ñun dañu koy respecté quoi ñu ànd ak ñoom ci loolu ngir fexe dëkk bi jëm kanam. ku bëgg a defar da ngay bokk ci ñiy defar ñun d'accord nañu ci heure bii te dinañu jéem a fexe incha allah xool fii ak fin de saison quoi parce que waxtaan mën na amaat mais fii ak fin de saison dara mënu fee am. il faut ñu respecter lii nga xamante ne loolu la nguur gi wax man bokk naa ci ñi mu naqari mais damay bësante ak sama xol man nangu parce que sama kilifa ma ko teg. comprendre nga. mais li ma la mën a waxal daal mooy fi mu toll nii li nekk di waajal yow yaa ma ko gën a xam sax. Alburax
noonu lan la Albourakh di wax di waajal te yaakaar naa ne tamit njiitu jàmbaar production bi nga xam ne mooy Mansour Ba tamit moom mu ngi jege si. waaw non Mansour moom Mansour ñun ñëpp suñu frère la. waaw xam nga sport buñ ci nekkee ku ci nekk aussi boo dee bailleur nga am looy ut il faut ngay làmb fii di làmb mais après di nga xam fan la. comprendre nga. mais daal maa ngi lay xamal ni. mooy bii ci njëkk muy Zarko ak Sa Thiès mi war a am le 22 juin. loo ciy waaj Zarko Sa Thiès. lu doy waar comme dinañ indiwaat lu bees loo xamante ni gars yi gisaguñ ko. dina am communication bu façon bu bees tàq parce que bokk na ci des fois jafe-jafe yi ni am ñun waa làmb mooy communication yi gars yi di jàllale. muy des fois mbëri am nu ñu waxee ak yooyu yëpp dañ koy changé. indi la lu bees lu professionnel loo xam ne ku ko gis da ngay ñemee ñëw làmb ja Fadam benn ñaareel bi xam nga lu neex. waaw. bisu làmb ja Sénégal yëpp dañuy ñëw ñu yendu esaat 11h la ñuy tijji bunt yi. mooy dañuy indi slogan bu bees 11h ñëpp ñëw ndékkee si esaat. esaat la ñuy añee ñun ñëpp ci biir billet bi normalement war nañ ci mën a génne njëgu añ bi nga añee esaat te booy dugg lañ lay jox sa añ maa ngi lay wax lu garaaw te ñu ngi koy liggéey. mooy boo ñëwee jënd sa billet booy dugg esaat dañu lay jox sa barget boo xam ne sa añ sa dessert te lépp day nekk ci mbuus bi. wala ñu jox la sa sachet. xel jariñu lu dul xalaat. waaye Albourakh waaye. te am na loo xamante ne nii buñ ci tolloo bu dee dafa imposé wu dañuy ànd ak ñoom ñu def loolu. waaw dañuy ànd ak ñoom ñu def loolu nguur gi wax nañu loolu Abdou Aziz Ndiaye Abdou Aziz démb biñ déggantee rek dañuy dégg mu ne ma yow bu ne da ngaa dof de yendu bi na nga pare looluy koom bi dañuy yendu. def yendu ba pare Fadam. man combat bii ma jëm bii ñu jëm le 22 amul benn boy bu war a ñëw esaat di sol ay plastique ak lii de non dañuy sañse day am concours sañse. mooy ban combat wu Sa Thiès. Sa Thiès ak Zarko dañuy xool Grand Yoff Géejawaay ñan ñoo dàq sañse dañ leen di décorer. kon làmb léegi dañ ciy dekkil kan moo gën a nekk noble. kan moo gën a nekk garmi. yaa ngi fàttaliku Bantamba amoon na rubrique sañse. waaw mooy lalal naa la. lalal naa la. waaw. léegi nag yooyu yëpp ay innovation la yoo xamante ne dañ koy def fexe gars yi ñoom fi ñuy xool ñu xamal leen ni ñun nekkuñu foofu daa am ñu nekk suñu ginnaaw di ñu yàqal. mais du ñun ñoo nekk foofu di def loolu. dinañ wane ni incha allah li sport la te dañ koy liggéey Fadam billaahi dinañ ko liggéey. mais comme tey jii amateurs yi nga xam ne nii namm nañu Modou Mbaye ci digg bi jàkkaarloog les grands daanaan Fadam nekk fee buur nekk fële ñu nekk ci liggéey bi mu gën a yaatu mais loolu tey jii ci wàllu liggéey boobu lan la ci sénégalais yi mën a xaar ndax instant yii nii da ngay gis gars yi naan gis naa sax benn signature borom barki Demba Ndiaye boo yëpp di commentaire ana Modou Mbaye ak Fadam ak buur ana Modou Mbaye Fadam ak buur loolu mooy am na liggéey bu am solo boo doon def. waaw xam nga nag yàlla suñu borom dafa dogal ñun nag dañu foowee ci métier bi màgg ci. ci lañ foowee yow man bi may nekk xale bu ndaw nga daan ànd ak waa Géejawaay di ñëw yaa nga doon gis. ñu màgg ci am nañ ci tuuti expérience donte xamuñu ci dara. am na yu bees yoo xamante ne nii Fadam parce que jàkkaarloo yi dafa dafa demoon ba après da doon indi ay jafe-jafe. xam nga bi mu indee jafe-jafe créé woon nañ benn affaire bu ndaw ci diggante Pokola ak Talfa muy face off. am na boo xamante ñu ngi koy waajal yow ak buur yéen a koy def ñaari mbër yi toog. yow ak buur. yéen ay toog jàkkaarloo ñaari mbër yi toog jàkkaarloo caméra tiim leen. ñu def champ contre champ ñi ngi koy wax nii ku ko fi def ñoo xam ne sunu yof la sàcc bind nañ ko ba pare. te loolu yëpp ay façon jàkkaarloo la. ñu ngi waajal yeneen yoo xamante ne bëgguma wax lépp parce que Sénégal moom boo waxee lépp dañ lay sàccal. dañ lay sàcc say yëf. Albourakh mu ngi waaj kon lu doy waar fii may wax ak yow. lu musul am ci làmb dañuy yendu ci stade gars yi ragal naa bu Albourakh tëggee ba pare bu ñu ne Albourakh mooy tëggaat combat bii di ñëw damay ragal gars yi daw ne dañuy fanaani. li Albourakh kon li état bi wax nii ne diggante 16h 18h30 Albourakh da ko anticiper. ñun 18h sunu combat jeex ñu ñibbi.
kon Modou Mbaye bu ñuy naan 15h jot na jàpp 4h stade dañuy fekk stade bi rasé. non bu ñuy 15h day fekk Wally Seck di tëgg wala Sidi Diop di tëgg supporters yi di fecc ñu dugg ci biir xool sañse yi. kon ambiance bi dañ koy teel a commencé. ambiance bi dañ koy teel a commencé xale yi teel a mbër yi teel a ñëw bàqu tous. mais man dama jàppoon ne man loolu mënta nekk quoi dama jàppoon ne journée Albourakh loolu mënu cee ne. man boobu dafa jàpp mooy. boobu dafa 16h 18h30 man dama jàppoon ne mënta ne. dama ne la ak mun a nekk puisque nee nañ moom moo war a am te suñu kilifa ñoo ko wax dégg nga ma. waaw. nangu nañ ko te dañ koy def te dinañ leen ci wan ñoom ba ñu xam ne ñun ay jàmbaar lañ ci événementiel la ñuy yëngu. mais fan ngeen toll tamit ci bii nga xam ne nii mooy yeneen signature contrat yi jëm ci Balla Gaye numéro 2 Siteu. waaw affaire yooyu ndax jot nañ benn information sax ci Mansour Ba nee na moom première jàkkaarloo wu Eumeu Sène ak Franc Casamance la. Ziguinchor la koy defee waaw. suba mooy premier jour drapeau de l'État ci jour chef de l'État waaw lañ koy def. fa lañ koy defee te Casamance ci salle bu mag. mu ànd ak artistes yu bari mais man li may xaar chaque jour mooy lan moom la ñuy xaar ci première jàkkaarloo signature contrat Siteu ak Balla Gaye numéro 2 Ada Fass Liss Ndiago seen premier jàkkaarloo Modou Mbaye loolu moom àdduna bu tukki la. mais loolu seen premier jàkkaarloo mooy est-ce que xam nga ni mooy doon jàkkaarloo bi gën a civilisé. Ada Fass Liss Ndiago. waaw. faram ñun foofu lañ toll de. lamb foofu la toll ñu wan ñi nga xamante dañ ñu jàppee ni ñun ay dof la ñu wan leen ni nag ñun ak Sénégal ñoo fi gën a nite. Ada Fass Liss Ndiago dinañ sañse lu mel ni damay ragal sa booy def ay 3 pièces ah. Ada Fass Liss Ndiago def ay grand boubou yu rafet. yu doy waar. yow nga def grand boubou buur def grand boubou ma def grand boubou. mais loolu dina doy waar de. dama ne la lamb ji ñu jëm mooy lamb ji nga xamante ne nii moo gën fin de saison bii mooy fin de saison bii gën a neex ci lamb ndax lu bees. lu bees yi ñu war a créer defar ko. kon su ma la déggee dinañ defati signature yoo xam ne nii amatul génn biteel amatul def yooyu ñàkk fere yooyu amatul ji léegi dañuy ñëw def ko classe mbëri waxante li ñuy waxante ku bëgg a sangu wala nga def dara nga bàyyi ba jour lamb ja. yow fii ñun dinañ soo suñuy 3 pièces kenn def indi biteel. kenn du indi biteel dañuy professionnel. premier bi bu ñu defee suñu ay 3 pièces ba seen ci topp ñu def ay costume mais Fadam sa costume tamit ay Fadam sa costume ay Fadam sa costume. waaw sama costume rek. abo sa rek mais nag sama costume nag Modou Mbaye loolu xale yi duñ ko gis dañ may jàpp Fadam sa costume loolu dina garaaw Fadam. mais imagine ak buur ni mu toll nii buur toll nii nga. Fadam buur sam papa la yow Fadam respecté woo buur te buur sam papa la bàyyi jàmbur. non mais dama xam ne li Albourakh di waaj mu yëngal réew mi. papa kii yab na la quoi. Fadam jox ma cër waay. jox ko cër waay ah. waaw Modou Mbaye dégg nga li Wally Seck wax. lu mu wax. nee na dëkk bi de moom mooy waykat bi. loolu dafa leer ku ko bañ ku ko weddi. may wax mu ne ma I am the number one. mais mooy number one Wally c'est le meilleur. Modou Mbaye bu ma wutoon ay costume kuy jaay costume rek ma woo kuy jaay costume rek ma woo. non Fadim yow ni nga jaa laa lay woo booleel sol ma moo lay solal jour boobu. waaw borom Angleterre waaw. Fadam Modou Mbaye sañ na confirmer wax ji Wally wax. Wally Seck dàqa way Sénégal moo dàqa way papaam moo dàqa way papaam Youssou Ndour dàqa way papaam Ismaïla Lo dàqa way papaam yëpp ba pare ci génération moo ci dàqa way wasalaam. kon lim ne I am the number one. waaw yow bàyyi ma waay Lat Diop dégeen mbaayee maamam. Jot Demba dégeen mbaay daagu dégeen Kulaak Falik dégeen mbaayee maamam. démb damaa jooy Mamadou. Lat Diop dégeen mbaay maamam dañ ñu ko wayal mu bañ ñu dagg bopp bi. wallaay ndeysaan. way rek ko war. way rek ko war yàlla na ko yàlla fal cat te mu yegg nip yoon. Mamadou Mbaye xale bi li muy waaj na 12 démb damaa jooy laa yéen sàppali. dëgg la ma gis naa leen yéen ñaar gis naa leen. dama ne ko ay Wally dekkal nga sa baay. dëgg la. danaa ko Wally octave yi ngay waye léegi. ndeysaan. Wally nga seen Babacar Seck jërë ca wet ga. billaay walaay ndeysaan. ñëw uniquement pour jëmmal xale yi ak. ñëw jàppale ko. Wally màgg na de.
non mais dafa jooy démb sàppali. Salam Diallo dafa jooy démb. non mais Wally jàmbaar la nag. màgg na de. non Fadam màgg na. Wally jàmbaar la xam nga Wally Sénégal dañ koo war a jàppale Sénégal dañ war a jàppale Wally ñaanal ko mu dem. ndax ginnaaw mais nag man li ma jàngat ci moom Modou Mbaye balaa maa ñëwaat ci Baye Alla Ndiaye. mooy Wally musique am pare na Afrique. waaw non nekkatul ay baax. mooy Wally Seck musique am génn na Afrique. non ginnaaw Papa Youssou Ndour. ñi way mbalax yëpp Wally moo ci nekk ci position boo xamante ne mën nañu indil ay trophée ci wàllu musique. dëgg la démb loolu laa sentir nag Mamadou mag sàppali. am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi way yeneen façon comme ñoom Amadeus ñi ngi way gars yi ñi ngi way mbalax mais ñi ngi def beneen façon musique comme bi liy Fadam di wax. ay maa la wax. mais Wally moom bi mu waree bàyyi mbalax sax dafa yàgg. non imposé na boobu ci mbalax mi te yaakaar naa ne li ma leen ci wax nii le 12 la ko Sénégalais yi di xam. waaw le 12 moom dama wax nii. li ngi ñaan le président de la république mu décréter ko journée téeméer épée. yaa ngi ñuy tooñ de. buur. Mamadou bés bee ko laaj. samedi wala dina def li muy def. lundi mag bëgg a xëy say cër bañ. sam baaba am na benn xaritam boo xamante ni dañuy toog ñu xoolante ñu wax benn affaire rek sam baaba ne ko ala riba saaxu déret waaye yow tamit ala riba de buur am nga fit. non Mamadou man nee naa samedi bu soobee yàlla bu ma jamul 3/4 yu John Peter mécanicien yooyu daan jam. takk na papillon jam ay sàccak. Modou Mbaye lu mu la wax ci bëgg gëm samedi damay baale. mais buur Modou Mbaye dafa am lu mu wax. waaw. mooy alburax Sénégal gépp ñu ngi naan lan la waa alburax di xaar. waa xam nga nag faram buy taw nag ñun duñu fobeere. waaw xam nga ñàkk du feeñ ci taw. déedéet ñun dañu mën bés. ñu ne ñun la ñuy xeex wala ñun la ñuy yàqal. dëgg la. nekkatuñu foofu. dañuy bàyyi ba cooli jàll ñu doog a jóg. waaw li wóor ba wóor mooy sous peu de temps. buur fii ñu toog nii youtubeurs yi dañoo sonn ñoom Abo Seck géej na ñoom ay vie ñoom Def Live géej na ñoom ay vie. waaw am ay vie. il faut ñu yëngal game bi ñoom ko so abe géej nañoo liggéey il faut ñu yëngal game bi ndax ay tamit sonn nañu. waaw xam nga sàppali sous peu de temps dañu war a agsi sur la guerre des mots entre Sa Thiès ak bopp si ndax Zarko loolu yàggatul. li ma la ciy wax rek bari na bariwul. nañu gaa yi xaar te xam ne buñ ñëwee bërët. non kenn dootul wutee ndax ñetti journée la ñu boole. ñetti journée la ñu bëri boole ndax xam naa ne buñ ñuy salaamaaleykum ci Zarko. Zarko buñ ci commencé ak Sa Thiès buñ ci commencé ba dugg ci coow li dañuy ràmbal ci diggante Ada Fass ak ki nga xam ne nii mooy Liss Ndiago or bi. waaw loolu de leer na wax ak yéen nii ñoom Modou Mbaye ak ñoom Baye dinañ imposer gaa yi programme mu 19/20 bi. pare na imposer teg nañ ko c'est ok. waaw c'est combat yan combat mooy tegu nag yan combat mooy nekk spécialu Ada Fass. Liss Ndiago ban combat mooy nekk spécialu Balla Gaye numéro 2 Siteu. c'est vrai ak combat yi nga xam ne jëlañ ci ànd ak programme bi nan lay demee. waaw dëgg la mais nag suñu trio bi boo matul àjjana moom lañ fa yéen maa leen di njëkk a dugg àjjana arrêté leen. Modou Mbaye moom su ma la séenee àjjana mais Fadam. man Modou Mbaye moom su ma ko séenee àjjana damay wooyu waa Seck rek lañ kaa dugal ma. mais Fadam. waaw. voilà yow Fadam bis ba doon dugg àjjana xam nga la lay wax yàlla. yàlla ba mu xool ba mu ne yow laay xaar wax la ma damay def yow. duggal Modou Mbaye. waaw. man dañu mën làmb nag. waaw tamit ñun xam ci dëkk bi lañ dëkk. ñëw Franc Ama Baldé. laa ilaaha dañu fa pelloo rek man yow sàppali rek. waaw non da ngeen a dégg xam nga nag yéen tamit nag Fall. yéen tamit da ngeen a am dégg de Fall dëgg neexul de. ñun nag bul fàttali nag. formation HBK lañ génnee. ba pare ñun tamit école biñ nekk waaw voilà école biñ nekk quoi. école biñ nekk dañ lay jàngal lépp. waaw. mais daal li ma yéem ma. man Balla Gaye Siteu yéem na ma trop. mais Ada Fass Liss Ndiago seen premier jàkkaarloo. waaye Modou Mbaye Franc lan la war a njëkk wax am seen jàkkaarloo moom wax ko. ne ko maa la da ko war a wax maa la mën maa la ëpp doole dag ma doon daw bu ma la jàppee defaral la. na ko dépassé xale yi nañ dépassé mag ñi ci suuf kenn bul leen dégg bu leen def yëfu Modou Lo yu njëkk ya
def yëfu bandi wax leen waxu bandi. damay ragal Franc insulté Eumeu Sène ci signature contrat. est-ce que xam nga Ama Baldé digganteem ak Gris Bordeaux. li tax Gris Bordeaux taxaw ne bëriwul day xeex. dafa am lu ko Ama wax signature ba ñu ngi woon 2STV ñun ñëpp. Baye Ndiaye mën na maa seede. te wax ko ci micro. waaw da ko nii bàyyi toog seen diggante Ama ne nii bopp bi ba bi Gris génn. maa ngi taxaw maa ngi gis bi mu ko Ama waxee Gris ba pare Baye daa yëngal bopp daa def nii di ree. non nañuy insulté ci suuf rek. ci suuf ñoom buñ ko dégg. ñun buñ ko dégg. garaaw bu ñu ci dugal. waaw. mais li gën a garaaw mooy li Liss Ndiago war a wax Ada Fass. Liss bu mu sañ a wax Ada Fass sañ na ko wax dara. mais Liss Ndiago am na droit Liss Ndiago day dépassé Ada Fass. Liss daa faale Ada Fass Liss fekk Ada Fass teg këllam mu dégagé ko nga naan la. Liss fekk Ada Fass këllam këpp ceebam këpp suukaram. këpp suukar saak lépp. non mais non Mamadou Mbaye Liss sañu loolu ndax Ada Fass ci mini dafa am lu nekk ci xol bi dafa am lu ko naqari. waaw. Liss ko sañu lépp lu naqari Ada Fass ak Liss Ndiago ko gën a teg cin nee na Liss Ndiago nee na moom cin la teg moom. Liss Ndiago dafa am ndam nii de mais daa mer parce que dafa xiif Ada Fass. nee na fekk dumawu ko ba pare du ko daan. léegi Ada Fass nag fi mu toll nii Liss nag xamul ci li Ada nekk fi mu toll Liss Ada nëbb na ko boppam. dafa laq moom. la Ada combat bi nii mu jëm Ada gis naa ko barki démb romb na ma sama buntu kër de. romb na ma sama buntu kër ma toog Ada wàcc oto bi ne ma gaañ dégg naa la télé li nga wax ma ni ko waa léegi Ada mer na de. pour man li sa problème mooy Liss Ndiago daa bëgg duma Ada Fass dafa doog ko daan. mais est-ce que Liss Ndiago mën naa duma Ada Fass. bu Ada amee doole de bu Ada amee doole bu wóor këng. duma ko du yomb de Liss Ndiago duma ko du yomb de. mais man li ma jaaxal Modou Mbaye Liss Ndiago dina daa bëgg duma Ada Fass ba du ko daan de. Fadam xam nga sport confiance la. waaw. sport confiance rek la du dara. boo amee confiance rek sa sport day neex. te Liss Ndiago mi ngi ci confiance boobu. Liss Ndiago boo xoolee dernièrement combat am ak Pokola kase. waaw confiance la ñëw. da koo may lu bari ci li fi làmbam tool. dëgg la. mu ñëw pare ci Pokola teg ci Zos teg ci Lac Rose. li dëgg la. dafay nekk ci confiance dafay dem ci moment boo xamante ni moment bi kat ay buntam dafa tijjeeku. waaye attention ak koo xamante ni nii xëy na boo leen bokkul génération rawante woo leen lu bari tamit de boo leen duggandoowul ci làmb bariwul torop de. waaye dafa la njëkk a jiitu ci benn niveau bi après mu mer pour ñëw war a bëreeg yow. un lion blessé. da ngaa fàtte Modou Lo bi muy dëkk Balla Gaye ci kanamu Eumeu Sène la ko dëkkee woon fekk mu daan Balla Diouf ba pare. wallaay Demba Diop la woon. bi mu paree Balla Gaye loolu bokk na ci lu yàq làmbam. mu sonn waaw mu dof am problème parce que. bon Liss Ndiago dafa contribuer ci défaitu Ada Fass. psychologiquement. man li ma dégg information yi ma dégg Modou Mbaye mooy Liss Ndiago ne bu duma wut Ada Fass ba pare du ko daan. Liss Ndiago balaa duma Ada Fass moom it dina daj dëgg de. ak Ada Fass moom ñëpp duma ko daan ko sauf Liss Ndiago. mais ndax Ada Fass combat ak Liss Ndiago am na lu mu ko jaral. mais déggoo li ma la tout sauf mais Modou Mbaye keroog bi Ada ñëwee pencum lam. Ada Fass combat ak Liss Ndiago lan la ko war a jaral. lan ki ma gis muy nuyoo noonu du Siteu. ndax du foo ko defal demande bu dee yow la booy defal demande nga dugg. kañ loolu du ma ko laal. gis naa fa Siteu number one de. te moom mooy lii foo compte bi la. ok. mais Sapali keroog bi ñu toogee Ada Fass quand on parle de Liss Ndiago xam lu mu ci teg. li ngeen bëgg booy bi li ngeen bëgg sama digganteeg booy bi du am dama koy duma. maanaam le gosse a contribué davantage sur la défaite d'Ada Fass. non dama ne la Ada Fass dafay bëre si ak Liss Ndiago di ñëw na Balla Gaye ñëwee woon ci digganteem ak Modou Lo bu njëkk. est-ce que xam ngeen combat boobu ak combat bi dañoo nduroo tolloo ci lépp. dëgg la. même ba ci cachet bi sax. waaw. booy ñi nga am xaalis nànk-nànk mais dama ni la combat la boo xamante ne Liss Ndiago
Liss Ndiago daan nga Lac Rose Liss Ndiago daan nga Zos Liss Ndiago bëre nga ak ki nga xamante ni mooy Pokola nga tenir ko en échec te xam nga ni mu ak ni mu demee woon mais dama lay wax benn mbir Ada Fass du ñooñu Ada du calculer dara ci kanamu Liss Ndiago. man nag Mamadou dama gëm ne que Liss Ndiago a des fortes chances face à Ada Fass. am na chance lamb kay ku ci dem di bëreeg sam nawle am nga ci chance. non man moom dama gëm ay chance su Liss Ndiago devant Ada Fass man buur la personnel. bu da nga gëm ne yow Liss Ndiago mën naa. battre record ci diggante ak Ada Fass. damay ragal mu door ko mu daan. buur xamoo Ada Fass. gaw ma ko. dama gëm Liss Ndiago door Ada Fass. buur xamoo kuy Ada Fass. ba li ngay wax xamoo Ada Fass. xamoo Ada Fass. Fadam daraja yont yàlla Daouda Fall dama gëm Liss Ndiago door Ada Fass tëpp mu ne club. déedéet xamoo Ada Fass de. Ndiago demi Ndiago. gaw ma ko de. Issa Ndiago. attention xamoo Ada Fass. gaw ma ko mais attention Liss Ndiago ñaar ñi mu mujjee dóor ñu daanu yëpp ñoo ko mag te nekkuñu ci constance su entraînement. mais est-ce que Ada fera est-ce que dina teg benn sérieux. mais ndax li Ada indi contre Lac de Guiers numéro 2 ndax li Ada indi contre Lac de Guiers numéro 2 te àgg fa Lac de Guiers numéro 2 bu fa àggoon Liss Ndiago luy am. da koy doon nga gis bëree jinne ba xam ne ñaar. mais bu ñëw ci loolu. la ilaha illallah. Ada Fass àgg Lac de Guiers numéro 2 bu fa àggee Liss Ndiago. nga gis bëre jinne ci nga xam ne Liss Ndiago du nit day taaweeku day élastique lay def lu ne lay def. Liss Ndiago la ilaha illallah. benn rêve la am ci àddina. ne woon na la père pigeon bi dinaa ko tas ne lekk naa benn mu des beneen bi. bii voyageur bi la de bii voyageur la de. bii voyageur bi la. bu baax bi la de. waa léegi. Sapal Mamadou. waaw. si toutefois que Liss Ndiago dóor Ada Fass mu daal. Ada de première déclaration am na ngeen pare mun leen bàyyi naa bëre. bés bu ko Liss dóoree mu daan. waaw. waaw mën naa ndax ça serait la défaite de sa vie. Ada moom ñëpp daan ko Liss Ndiago daan ko ñëpp daan koo ko gënal Liss daan. kon Sapal jëlal péage bi ñu wax ci leer. Ada Fass daan ko Liss Ndiago daan ko gënal waaye am benn combat bu ma jëm. muy. Modou Mbaye ndax lii Modou Lo réussir Pikine ndax Franc mën na ko réussir Pikine. mën na fa def double ba. wallahi xam nga ne woon naa la alaaj Sapal yi. la ilaha illallah muhammad. bés bu Franc daane Ama Baldé. le gardé beau maraîcher. la ilaha illallah muhammad rasulillah. de Émile François Gomis. xam nga ñoom. ba wóor mooy. Franc peut faire plus que li Modou Lo def Pikine. vrai c'est vrai. buur dégg ma li nga wax nga ne. Franc peut faire plus que li Modou Lo de xanaa moo combat boobu ci kaw Eumeu Sène la gën a diisee que ci kaw Franc. bien sûr comme bi Boy Niang ak Ama di bëreeg Modou rek. Eumeu Sène n'a plus le choix mooy ba wax nañ ko ci déeg yi ba mos ko ci déeg yi ba mu sës ci déeg. ba mu sës ci moom bañ dee. te il est en fait lui en jeune boo xam ne il a toutes les qualités. Modou Mbaye Junior mu ngi lay nuyu Junior Tëngéej mu ngi lay nuyu Junior. maa ngi koy siyaare Baye Fall maa ngi koy fegee. doole jaar naa am na doole. compétiteur gis nga li koy gi wax keroog ñëpp ñu ree boo gi nee na Franc bu gisee ci làmb neen dañ ko war a xool est-ce que amul lu mu jël. nee na Franc bu dugg see bar bi civilé du toog. daa saf làmb. dafa saf làmb. mais ndax Franc xam ne kan mooy Eumeu Sène ndax Franc xam ne kan mooy Eumeu Sène. waaw ñoom ñaar nag loolu dañ koo bokk. waaw ndax xamante nañu quoi. waaw danoo bokki jaar Eumeu Sène def na tempsam ci mbapat waaye Franc yi buñ fàtte def na jamonoom ci mbapat. man de li ma gëm man te waxoon naa ko Sapal dinaa ko waxal. mooy lan. gëmuma ne que Eumeu Sène arrêtera Franc yi. astafurlah ay teel naa wax. Sapal baal ma gëmoo ko. baal ma damaa teel a wax. tëbal waaw léegi loolu nag moom man loolu même boo ko waxee sax dama naan la Franc yi bu mu nangu Eumeu Sène am dara ci moom. buur fan nga teg ne fan nga teg boo ma li dama jaaxal ci buur. daa amul xar ci Eumeu Sène ci côté entraînement wala lan ngay xar ci Eumeu Sène lu tax Eumeu Sène bu ko amee pour mu mën a traîner Franc. amiin jërëjëf. aywaay Fadam bàyyi noonu bul ma suruxal bul ma saraxe. kon buur noppil. waaw Eumeu Sène daan na Balla Gaye te jàppul fenn ci moom. Balla Gaye de n'a pas Franc yi. Franc c'est le petit-fils de Koutou. mais Balla Gaye boobu noonu.
n'était pas facile à arrêter. billahi du Franky. dëgg la nangu naa. Franky c'est Franky. nangu naa man nee naa la Franky peut faire plus que Modou Lo li mu def Pikine. Franky dafa doon l'alpha ba noppi soog a doon l'oméga. mooy dafa compétir ba dugg ci làmb tax mu bàyyi compétition. waaw gaale gi ci ndigg la njëkkee. nangu naa waaye moom it bul fàtte loolu mu def yëpp kenn da koo njëkk a def ba pare toog. depuis pendant ce temps là ñaata at fi jaar 10 ans 15 ans 20 ans. taxul ëmma seen wàcc de. dama ni yàpp woto boor ak yàpp bu ñu congelé du benn Franky yàpp woto boor la. doowlee bari rek waaye ëmma seen. dama yaakaar ne xamoo kuy ëmma seen de. ëmma seen bi mu jugaatee ak léegi dama ni la coowlee bari rek waaye ëmma seen bi mu jugaatee ak léegi Modou Lo moo ko fi tenir problème. ak Tapha Tine. personne n'arrêtera Franky Mamadou. non yaa ngi wax sa xalaat nii Franky moom bis dina ñëw ñu arrêté ko. Mamadou pour actuellement personne n'arrêtera Franky. nii. maa wax lii. Modou Lo tolloon na fi de te ci 15e combat am lan ko waxee woon. personne n'arrêtera Franky fii may wax ak yow. buur nag xam nga sam papa nag moom des fois day waxee confiance te mënu ma dara. waaw man xam nga say wax jali muus la. buur damaa yaakaar ne xamoo kan mooy ëmma seen. damaa yaakaar ni walaay njaago bi fi mu toll ci làmb xamu leen ko laaj. damaa yaakaar ne xamoo kuy ëmma seen. Franky c'est Franky. ëmma seen c'est la ëmma seen. waaw ba boobu yàggatul c'est le 3 août. mais buur. Franky am na sañ-sañ bu xale yi amul ci géew. Franky ndax xam nga ne li mu def moom ak Malick Niang rek ko mës a def ci làmb dox ci kaw Ama Baldé. wallaay kam dox ci kaw mooy kan Fallaye Bayam. Fallaye Bayam kookoo daan moroomam yëpp. wallaay mais Modou Mbaye nag man ci làmb ci cat nag ci Ama Baldé laa gëmee ne cat am na ci làmb nag. non du cat ñàkk a sérieux la. waaye cat la. da ko mën rek. benn cat. non cat la Modou Mbaye cat la Ama Baldé cat a ko topp. xanaa kon Lac Rose cat a ko topp. waaw mais Lac Rose cat a ko topp. du toog du cat ñàkk a sérieux la. Seydina Mohamed Lac Rose ak Ama Baldé yëpp kese lañ topp ci làmb mais ñooñu ñëpp dañu ñëwoon ay roi des arènes lañu yu sotti. waaw. di ko communiqué at ñu ne Ama Baldé roi des arènes la Lac Rose mooy roi des arènes Fass. la ilaha illallah. ay waay bàyyi leen Franky waay. la ilaha illallah. Falam. waaw. benn affaire rek laa lay wax ci làmb. ñëwal. te mooy li ma la wax léegi ci Ama ki nga xamante ni mooy Lac Rose xale yi de. ci sérieux di nga téye làmb parce que làmb en ce moment entraînement kese la. te li gën a garaaw ci làmb lu tax booy ku ci reñe tuuti ku ci reyante di nga nekk benn champion bu mag mooy làmb ténor yi mu amoon ñooñu ñu bëgg woon ginnaaw làmb. Balla Gaye mi ngi bëgg woon ginnaaw làmb. Modou Lo mu ngi bëgg woon ginnaaw làmb. Gris Bordeaux mu ngi bëgg woon ginnaaw làmb Bombardier mu ngi bëgg woon ginnaaw làmb. champion yi ñuy wax ñu ñooy champion wu làmb Sénégal ñu ngi bëgg a woon ginnaaw làmb. léegi nag ku ci bëgg a nekk champion il faut tey jii fi nga toll ci sa carrière ñu daal di lay jël daal di lay jaarale ci yoon yi nga xam ne fa nga lañ daan jaar. Modou Mbaye champion bu bëgg a nekk champion ku bëgg a dégg daal ci làmb ku bëgg a téye làmb ëllëg yan position ngay nekk ak nan ngay nekk ak yan position. man da ngay toog mën nga ku bëgg a dem champion wala sportif bu mag da ngay toog sa kër nii sax defoo dara nga jóg takk see daal daw yi jël entraînement bokkoog moom ndey ak baay point amul leneen. ba pare di côtoyer ay sportif yu mag ñu lay dollil xam-xam dal di la wax lan mooy esprit sportif nan la sportif war a mel. parce que développement personnel boobu dafa am solo hormis boo yow boo defee sa sport ba pare dafa am loo xam dañ la ko war a wax xamal la ko ne la yow nii nga war a mel nii nga war a waxee fii nga war a toog kii nga war a waxal kii waroo wax ak moom boo melee nii waroo wax. boo defee noonu mel noonu da ngay sori ci làmb te Modou Lo dafa tëju wax naa la bi ko Balla Gaye daanee en 2010 combat am bi ci topp sa man ak sam papa ñoo ànd olympique di ko jëli. boobu laa fekk Modou Lo di def high intensity interval training it boobu la ko commencé te léegi la ko sénégalais di soog a def. yaa Usaama. waaw gëstu bi mooy gëstu bi am ouverture te bañ a jël sa bopp def ko mbër te nekk sportif. man de li ma gën a yéem ci Modou Lo Modou Mbaye te dem rek maag buur gis nañ ko mooy à l'aise gi mu nekkee moom. ndax maa fekk mooy jour bi may vocal ci groupe pencum lamb bi naa leen Modou Lo ok na
waaw. parking ba. waaw. mais Modou Lo dafa wàcc foofu mi ngi woor mais moom booyam yi ku bëre bu la defee nii puus la keneen song ko. démb de maag faram gis nañ ko mu laal ceeb bu xonq si plaza ma di ko xool bu yàgg na sàppali mi ndax la bëgg. moom kay li ma gën a yéem mooy li ma gën a yéem ci moom mooy nan ngay laajee ci ba ko naan femme bi ana jaga bi. waaw ana jaga bi. loolu daal waaw ko def de. si mu ne ma yéen da ngeen di commande ñu ne ko ñun muusal la ñuy commande ci see Ousmane Faye Guèye lañ demoon. ma ne Ousmane si kii bu dee ñu ne lay garasee bu yàggee lu baax ci yow ndax saa bu ñëwee laaj ceeb bu xonq. ñun ndeke de suñu premier ministre beñ a dugub la bëgg suñu roi des arènes ceeb jaga la bëgg jaga. waaw jaga waaw moo ñu xam ne jaga. tàppale jëlal péage bi foo nekk foo ne. maa ngi ñëw kon nag gars yi kontaan nañ ci yéen. ma fàttali ko ma dama ñu ngi lay nuyu. kontaan naa Faram. jërëjëf Mbaye. yàlla defal la jàmm jaajëf. Mamadou benn jabar la yor wala ñaar. man benn rek laa am ba may dee góoru benn jabar laa. am na ko muy génnal Kër Massar mais kooku ñu ngi sori nag ñoom ñaar. góoru benn jabar laa. booy bi nekkoon kii ba sédiment ba. waaw. góoru benn jabar laa man ñemewuma sama jabar. waaw sa Modou Mbaye nag boo amee benn jabar dina wàccul yoon. Sam papa benn jabar laa am. waaw mais est-ce que xam nga ne vous êtes les seules personnes à le faire suñu biir famille. lu ñu naqari la Sam papa John Seck benn jabar la amoon papa Youssou Ndour benn jabar la am. papa Mbaye Dieye Faye benn jabar la am buur da ngaa tëj sa micro buur da ngaa tëj sa micro. wala moom ko waroon woo. buur de daa génn xeet buur de moom ñoo ngi ci ñett moom di ut ñeenteel. papa. loolu man loolu laa doon samay maam nag. ndeysaan. man papa. keroog dañoo ànd ba ci yàgg mu fàtte fan laayee. man bu fàtte ni. man day jaay bi daal saa ma day jaay bi. waaw papa boo fàttee fi nga aye nooy def waaw papa. wala xale yi laay woo kat. alors soxna su mu ne oui papa. ma ne ko tey foo moomee. may ma 30 secondes. ñu ne ma papa tey bu ma juumul tey soppi nga aya ma coog a jubali. sa taaw bu jigéen oh jërëjëf. wala moom li gën a neex léeg-léeg ma ñëw gaare fenn ba wàcce sama saak man. si mi sama door bi lon ko toog. te xoolal bu dee ko mel ni musu nag daf may bàyyi mos ba ma toog ba pare. mu ne ma waaw alaaji yow ma ne ko mu ne ma fii nga jógee bërki de ma ne ko papa yow par ñaari fan ngay def wala par benn fan. naa def c'est que dama ko war a yokk quoi. papa yàlla nga gudd fan papa buur yàlla nga gudd fan. te surtout boo ñeenteelee sax bés yi day gën a gudd. mais papa yow kon boo ñeenteeloon nii di nga seetu. non yow tamit keeruma loolu. man daal di seen Modou Moustapha Mbacké la. papa xaaral ngay gens nga baal ma. non yow man may laal ay fara. man may bëgg a garaaf yow. mais nag destination bi nag Thiès kaay la samedi. le 13 dëgg neexul. léegi def nañ ko le 12 diggante Laye Pythagore ak Pambay bu Thiès samedi la. Saliou Thiouz l'international. diggante Pambay bu Thiès ak ki nga xam ne nii mooy Laye Pythagore bi nga xam ne Modou Lo koy indi Thiès mooy le 12. te dégg naa chef lamba dafa war a bàkku. waaw chef lamba bu super criminalité dafa war a bàkku. waaw. ba ancien gloire la bu bàyyi bëre. waaye lu coow li di bari. buur lu coow li di bari. bu leen fàtte ne wili moom mooy wéttali. ne welli. maa ngi coupé man Cobra laa bokk maa ngi coupé man Cobra laa liggéeyee. maa ngi génn sama yoon neexu si yéen seen boisson bi sama yoon neexu si. jërëjëf Modou Mbaye jërëjëf. ñu ko nangul rek. Buur kon maa ngi départ. waa à chaque. gars yi ñu ngi jégalu buur.